asalaamualeykum ginnaaw nuyoo seeni xibaar ci leen dellu si ak yéen ngeen koy am ci anam gu wóor ñu koy doore ci ab gëstu bu doon amal ci fan yu wees mbedd mekk xew-xewam dàqante bi ni marché bu tas lan moo waral coow lu ni mel ñu ni du lenn lu dul sàcc ponkal mu góor topp ci yow la dugal sa poos mu daal di rocci nanguwul liggéey te bëgg am guddee tëdd naaje yeewu mbaa sax mu neexle bay liisal du xàmme penku wala sow le 8 mars ci àddina bi ñu ciy sargal ku lu jigéen rawatina bi takk ndigg te bu dul moom sax doo ci génn mooy xëy di bale dem marché dugg ca waañ waak la ca des di fóot di paase te lay bégal jaaraama suñu bos fu góor di bàkkooy wane doole cummikaay la yaa koy yore fu ñu stressé ba jaaxle yaa ñu dëfal yaa ko gore dañ koy jeexaleek wàllu làmb xoyantaan mooy roi bi am naa doole mën a dóore man ak yow ci biir géew bi dinaa la duma naa la daane dàq la bàkku de góoma gàddu ndam leeg samay fans daal di ñibbi biir kaama cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi doon teewlu seeni xibaar daañu dellu si ak yéen yàlla ñu am fanaan gu wóor